Salam alaikum, nous sommes venus de l'Enziar, de l'Enbegay Boubakhaba, ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez à vous abonner à la cloche de notification, bi bu len faté di like vidéo bi manam diko aimer. Waye tamit di partager, di commenter, dina ci am solo lol day tax mu tassaro ba kenn ku nek man cey jot. Ñu fassé wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Ak li nga xamné mom mo dominer actualité politique bi di investiture Amadou Ba wa Benno Bokku Yakar tan ko mu nek tanef bo xamné Macky Sall mom gënalu ko Macky Sall bëggul kenn ku dul bopam Macky Sall yéenewul présidence kenn ku dul bopam même Aliou Sall mu bokkal ndey ak baay Macky Sall yéenewu ko sax présidence pour mu nek présidence moom boppam rek la bëgg boppam la yéene nekk président de la république loolu moo ko yóbbee sax mu dem ba à 5 mois de l'élection présidentielle te mënul am candidat mu tànn Amadou Ba ci ñàkk pexe la ko tànnee parce que moom nanguwul sax nit ñi xool kanamam dafa takk masque te Sénégal kenn takkatul masque léegi Macky Sall jékki-jékki rek takk masque ba pare Moustapha Niasse moom moo joxe turu Amadou Ba ne Amadou Ba lañ choisir bi mu defee Amadou Ba premier ministre il n'avait pas le choix bi mu ko defee tamit candidat il n'a pas le choix maanaam toujours moom Amadou Ba daf fay sës pour mu war ko nommer parce que demoon na ba dàq Amadou Ba ci gouvernement bi Amadou Ba commencé am ay ambition présidentielle Macky Sall bu sañoon moom mooy nekk candidat def 3e candidature mais dafa xam ne sénégalais yi bëgguñu ko loolu moo tax Macky Sall il est obligé mu toog bañ a présenter wu pour une 3e fois bu présenté woon waa conseil constitutionnel dinañ ko valider mais bu demee li daloon Abdoulaye Wade moo koy dal te moom nit ku rëy la dafa rëy il est orgueilleux xool na bunt bu nekk pour xool nan la mën a forcer 3e candidature mais xam na ne il ne peut pas gagner une élection manul teg nit timit mu gagner élection waaye kenn mooy problème mooy le président Ousmane Sonko daf ne comme man mënumaa dem su ma demee dañ may gagner ku ma mënti demal mu gagner ma Ousmane Sonko tamit du dem léegi ñoom xam nañ ne bu ñu demee ak Ousmane Sonko élection balaa midi carte gi leer nañ Ousmane Sonko premier tour la leen di gagner mais lu ñu def c'est de la pure lâcheté c'est de la lâcheté maanaam plus lâche que Macky Sall n'existe pas dans ce monde. Parce que mënoo jël koo xamante ni l'écrasante majorité des Sénégalais ñoom ñoo ko plébiscité bëgg ko nga jël ko jaay ko doole avec la complicité de la justice sa ay magistrats yu vëyu sa benn procureur yu vëyu ak sa benn doyen des juges vëyu jàpp nit ki séquestré ko ci ay fen ak ay caaxaan te lenn rek moom moo ko waral mooy kii bu demee élection da lay gagné nga jàpp ko jaay ko doole tëj ko te kooku moom la peuple bi bëgg li ëpp ci peuple bi c'est de la lâcheté dem jëlali ñu benn yambar bu ñuy wax Amadou Ba jàpp ne Sénégal daal dëkk la boo xam ne dañ koy jël di ko paasante yow da ngay ñëw toog ba mu neex la nga ñëw indi sa nit teg ko imposer ko jaay doole lenn laay wax suñu mbokk patriote yi nañu concentré wu ci suñu waaj yi gis nga suñu waaj yi waruñu woon a sax seetaan muy dugg kaso dynamique bu ñu nekkoon suñu continué woon nekk ci résistance bu dëgër boobu noonu ku noonu waaj yi kenn du ko mës a jàpp kaso mais Macky Sall dafa teg ay stratégie am investir ci tëj Ousmane Sonko ay milliards et milliards gars yi bàyyindiku mu am occasion rek jël sa waay tëj ko ci kaso bi séquestré ko loolu nag yëfu jaam la yëfu lâche la ku am ngor ak koo xam ne démocrate nga wala républicain nga war nga jomb di def loolu waaye nag Sénégal du dëkk bu ñuy paasante laa leen wax Macky Sall du moo ñuy tànnal ñun ku ñuy jiite rawatina koo xam ne c'est un voleur de classe exceptionnelle muy Amadou Ba ñun sàcc duñ ko jox suñu réew ñun Sénégal daal yow da ngay ñëw sàcc ba doyal dem jox beneen sàcc moom mu nar a continuer mais Macky Sall dafa sàcc 8 milliards nekk président de la république ñu fal ko loolu rek déjà erreur la ñu laaj ko xaalis moom Abdoulaye Wade moo ko may te Abdoulaye Wade nee na mosu kaa may xaalis il s'est enrichi illicitement beneen bi mooy
Amadou Ba fan la jëlee xaalis Amadou Ba c'est un multimilliardaire te simple inspecteur des impôts et domaines, le fonctionnaire la parents yi mi amuñ xaalis il est issu d'une famille très pauvre kon kooku donnul ci waajuram ay milliards amul entreprise salarié la salarié bu nekk milliardaire amul ci àdduna bi bépp salarié boo xam ne donnoo ay milliards ci sa ay waajur wala amoo ay entreprise xamal ne sàcc nga soo nekkee milliardaire loolu moom il faut que ça soit clair léegi nag moom dafa jàpp na nekk président daal li ko koy may mooy nekk fii di yaru lu ñu naan ay Amadou Ba dafay yaroog ay mooy xaritu sëriñ yéeg di dem ci sëriñ si di jéem a forcer ay yaru di dem di corrompre ay journalistes pour ñu lay defaral sa image loolu Sénégal gu njëkk ga la mais Sénégal gi ñu nekk liggéey jub mooy tax nga nekk président de la République te président Ousmane Sonko loolu la woote ba xale yëpp wuyu si ko si seen système bi nag da ngeen a bëgg mu continuer maanaam ay communicateurs traditionnels ñëw wër leen di leen tagg parce que gis nañ Amadou Ba dañ ko investir rek taj nga gis ay maire Soda Mama Fall ak ay Ndeye Fatou Ndiaye boobu moo Sall Bigué bu génnoon temps yi la di attaquer le président Ousmane Sonko ci ay caaxaan yoo xam ne tegu ko fenn sans argument ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñaar moom Ndeye Fatou Ndiaye léegi yow koo xam ne faloogut ñu dem fa naan dañ koy tagg jabar ji toog mel ni moom nekk na première dame ba pare kon xam ngeen ne kooku li mu yaakaar mooy forcé jaay doole pour Macky Sall jàppale ko gannaaw tënkal na ko Ousmane Sonko loolu la jàpp de pour moom tënk nañ Ousmane Sonko ba pare te Ousmane Sonko moo nekkoon danger pour ñoom pour moom falu na ba pare day jaay doole forcé sénégalais yi ci boppam dañoo doyal ci Macky Sall ak képp ku mas a ànd ak Macky Sall ak lépp lu tax ci Macky Sall ak Benno Bokku Yakar ak APR sénégalais yi ñoo leen bëgg tul léegi nag jël ngeen président Ousmane Sonko dugal ko ci kaso bi ñëw indi Amadou Ba foog ne da ngeen koy jël parachuté ko mu yomb facilement da ngeen di nax seen bopp ba moom loolu la gëm ak di corrompre ay nit yu am ay baat ñooñu duñ fal kenn ñooñu kenn ku ci nekk benn carte nga am muy sëriñ seeg journalistes yi leen di fenal les journalistes alimentaires pauvres ah ak influenceurs yeeg ñooñu tekki wuñ dara ci Sénégal gis nga Sénégal citoyen lambda yi ci seen bopp ñoom ñooy fal te ñu ci ëpp le président Ousmane Sonko la ñu àndal Amadou Ba koo xam ne mënoo gagné laa la wax Parcelles Assainies ki nga xam ne inconnu la kenn xamu ko woon mooy Jamil Sané bokk ci Pastef moo ko duma yi métti ci élection locale yi nii ci Parcelles Assainies dumawaat ko ci élection législative waaw ku mënul gagné sa localité yow ak sa bureau de vote ci élection législative ak élection locale nan ngay gagné présidentielle ci fenn lañ ko teg mooy bëgg a njuuj njaaj jaay doole sàcc élection yi teg fi Amadou Ba par force loolu sénégalais yi duñ ko nangu du Macky Sall moo ñuy tànnal ñun ku ñu war a jiite Sénégal dañoo war a bàyyi ñëpp bokk participer sénégalais yi xool ki leen neex ñu fal ko parce que le peuple est souverain sama mbokk waa Pastef fi nag maa leen di gis ak patriotes yi nga xam ne ay sympathisants au président Ousmane Sonko lañ ñu nekk di concentré wu ci mbiru Amadou Ba ñii naan ay Amadou Ba për futalaak du sénégalais yeeg yooyu ay détails la man li ma gëm mooy nit boo juddoo ci benn dëkk yow doomi réew moom nga même sa parents yi su fekkee origine beneen dëkk lañ xam nga ñun luñ lay considérer mooy sénégalais nga parce que foofu nga juddoo Barack Obama papaam Kenya la juddoo ñëwoon Amérique Barack Obama juddoo fa te terewul nekk na président de la République te ay Sénégal ak Guinée ak ay Mali ak Mauritanie yooyu benn réew la loolu xaju fa bu ñu bedd kenn naan ko ay doo sénégalais waaye xam nga lan la ñuy xool parcours nit ki ak légitimité bi mu war a am pour jiite réew mi loolu la ñuy xool ñun daal lan lañ bëggul président boo xamante ni dañuy wañ loxo sénégalais yi jaay leen doole teg ko fi par force ki sénégalais yi bëgg ñu ne kooku kenn du ko fi votelee loolu warta am Sénégal waruñ kaa nangu te bu ñu sàgganee nag Macky Sall dina ko def de bu ñu bàyyi ndiku nañu focus concentré wu ci suñu waa ji le président Ousmane Sonko ut ay stratégie yu ñuy def ba génnee ko ci kaso gi ba mu nekk candidat par force dafa war a nekk candidat te loolu xeex la laaj
xeex bi nag kenn waxul ay violence ak ay c'est-à-dire mais stratégie teg ay plan d'action yoo xamante ni dañuy génnee suñu waa ji ci kaso bi suñu waa ji warutoon na sax nekk ci kaso bi heure bii waaye comme bàyyindiku nañ bañ dugal ko ci kaso bi nañ fexe teg ay yeneen stratégie pour génnee ko fi parce que sénégalais yi moom lañ bëgg. Amadou Ba yëfu yambar lay def dem di làqatu ji ci ay gannaaw Macky Sall mu koy tëjal Ousmane Sonko ah pour mu mën a ñëw nekk président facilement loolu warta nekk warta am ñun duñ jël koo xamante ni c'est un voleur di ko dénk suñu réew loolu duñ ko def waruñ kaa def nañ bàyyi sénégalais ñu xool ki leen neex ñu fal ko loolu mooy wax ji nañu concentré wu ci suñu waa ji le président Ousmane Sonko te bañ a bàyyi ndiku gis nga Macky Sall bi mu toogee depuis 2012 li mu bëgg a def yépp forcé na jaay doole def ko par force te li mu waxoon lu ci ëpp def na ko te mujjul fenn lépp loo xamante ni Macky Sall bëgg na ko def Sénégalais yi dañ naan non Macky ñemewul loolu du ko def waaye mujj na ko def Macky bi mu ñëwee def na je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression benn opposant moo am Sénégal mooy le président Ousmane Sonko moom sax moo ko teree def 3e mandat tànn gi mu tànn Amadou Ba nii gënalu ko ñàkk pexe moo tax mu tànn ko waaye bu sañoon moom mooy dem nekk candidat am 3e mandat ba pare Macky ñi sax dañuy wax naan 3e mandat mais Macky éternisé wu au pouvoir da bëggoon parce que dafa ñëw làmb lépp nooy lu mu bëgg a def ko mu yomb bi mu bëggee éliminer ay candidats di leen éliminer facilement ci ay parrainage ñii mu jàpp leen tëj leen ci kaso bi ñi mu bëggoon a tëj ñëpp tëj na leen ci kaso bi li mu bëggoon ci président Ousmane Sonko mooy tëj ko kaso bi mujj na ko réussir Macky Sall lu mu bëggoon def yëpp yu bëri def na ko voté na fi ay loi liberticide di jiiñ nit ñi ay terroriste di jiiñ nit ñi ay rebelle ak ay force spéciale ay caaxaan ay fen impunité installé ko Sénégal ay nitam di def lu leen neex di sàcc xaalis di def détournement di saaga nit ñi def appel au meurtre lépp lu yoon di tere ay nitam di ko def te defu leen dara ñi bokk ci Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne dañ kaa contre te ànd ñoo ak moom ñëpp jàpp na leen tëj leen ci kaso yi te ñooñu defuñ dara te lépp lu mu bëggoon def dañ naan noo Macky ñemewul loolu du ko def te lépp mujj na ko réussir waxoon na fi ne sëriñ yi ay simple citoyen yi lañ def na leen simple citoyen parce que mu ngi def lu ko neex di rey ay nit di jël ay nervi di leen armée ñuy rey nit ñi ay gendarme ay militaire di disparaître ay François Manka bu ñu koy rey Didier Badji ak Fulbert Sambou laa doon wax mooy gendarme bi ak militaire bi disparaître kenn xamul fan lañ nekk kenn ki nee nañ deena gis nañ kooram kenn ki nee nañ dafa disparaître te man li ma gëm mooy deena indiwuñ ci benn leeral te ñëpp xam nañ ne dañu leen a sàkkal pexe loolu leer na nga gis ñaawteef yi Macky Sall di def ku bëgg a manifester ci dëkk mënal doo fi manifester te gaay mi lu ñu bëgg a def ñoom dañ koy def facilement mu yomb te amul kenn koo xamante ni ci ay ñoo xam ne dañoo am kàddu suñu waxee seen wax def effet ci ñi ñuy tuddee kilifa diine ñiy wax ay benn ñooy wax ñooñu seen wax am na njëriñ mais am na ñoo xam ne suñu waxoon lay gën a def effet te ñooñu ñëpp tey am na si ñoo xam ne ñu ngi noppi di toog di seetaan kon daal suñu dëkk bii nii il n'en est pas question lu tax ci Macky Sall naan day continuité wu waa kër Macky Sall loolu moom war nañoo jaral lu nekk loolu warta am dafa war a jeex Macky Sall ak Amadou Ba ak lépp lu tax ci Macky Sall ñooñu ils doivent être sanctionnés ñooñu waruñoo faluwaat fii ci Sénégal parce que ñun lu ñu daj ci 12 ans yi ci Macky Sall ci répression ci ñaawteef ah loolu duñ ko fàtte ba àdduna di tukki te gëm naa ne bu amoon sax yàlla tere laay wax de bu amoon ku falu ci gaaya mi muy Amadou Ba keneen ku bokk Benno Bokku Yakar man gëm naa ne mënuñoo am pire que Macky Sall moom Macky moom il est malade dafa feebar moom c'est un psychopathe parce que yu muy def nit du ko def haine bu mu am ak répression bu muy def xeex jaral ko lu nekk ah gëm naa ne ñeneen ñi sax am na lu ñuy jomb mais nag wax dëgg yàlla dafa doy basta comme ni italien di wax Macky Sall ak lu tax ci Macky Sall doy na nuñ tourner page waa kër Macky Sall ak ñeneen ñu leen jiitu woon ubbi beneen page bu bees mooy Sénégal bu souverain Sénégal bu moom boppam
Sénégal boo xam ne dafay am véritable indépendance, am justice, xeex fi impunité, xeex fi népotisme, xeex fi corruption, état de droit dëgg, xam nga inégalité yi fi am, inégalité sociale bi jeex, xeex pauvreté, exploiter suñu ay ressources minières, kenn ku nekk li nga war a jot ci sa réew nga jot ko, créer ay emploi, réformer système éducatif bi, xam nga réformer lépp, defar ay hôpitaux yu baax yu mucc ayib, ku feebar faju, xam nga xam ne nit dootul demati hôpital ñu naan la ay soo amul ticket kenn du la laal wala dama jëndi ay ordonnance. am nañ xaalis, Sénégal am na xaalis, am na ay ressources minières, suñu ay ressources minières ñu exploité ko, liñ ci war a am ñu am ko, kenn bañ a jógee ko à l'étranger ñëw di ñu ci ëppale, ñu jël xaalis bi defaat ko ci réew mi, créer ay école de métier, xale yi am métier, ku jàng am diplôme am liggéey. loolu la ñuy wër ci Sénégal, loolu lañ bëgg. waaye Sénégal gu Macky Sall jiite fukki at ak ñaar toroxal ñu, ànd ak Amadou Ba mi nga xam ne milliardaire te kenn xamul fan la jëlee ay milliards, lu dul daf kaa sàcc ñu nar leen a ñëwaat naan dañ leen di jox réew ñu nar ko nangu. kon su boobaa dafa mel ni ci esclavage la ñuy nekk. ak Amadou Ba fan la toj moom ba war a ñëw rek ñu koy jox réew mi noonu moom facilement. moom mooy kan ci ay naxante, ay muus lu, ay yaru lu lan mooy ay diw dafa yaroo dafa nangam, loolu mooy lan? yow boo yaroo ba pare di luubal xaalis di jël nit ñi di leen ger, loolu mooy nit ku baax amul programme, kenn xamul lan mooy programme am non loolu buñ ko nangu mukk. bés buñ ko nangoo ba seetaan Macky Sall amul dara lu muy jomb, dina ko forcer teg ko fi par force, génnee waa système bi. gis nga gendarmerie, police, armée ak justice, ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak Macky Sall nii, Macky nommé leen ci ñi ma tudd yëpp, ñoom ak Macky Sall ak ñoom Antoine Diome ak ñoom Ismaïla Madior Fall ak Amadou Ba, ñoom ñëpp benn système la. gis nga ñooñu police bi nga xam ne mooy def répression ci kaw nit ñi, ak gendarmerie ak justice bi tëj nit ñi di def ay acharnement judiciaire, ñoom bu ñu sañoon tey mais continuité wu Macky Sall moo fi nekk, su ko defee ñoom ñu continuer occuper seen place, te lu ñu def ci ñaawteef kenn du leen mën a topp tey. il faut ñu tourner page bii nii, def loo xamante ni tey ëllëg kenn dootul ñemeeti ñëw di sàcc xaalis, wala ñu nommer le doyen des juges wala ñu nommer le procureur, ngay président bi di la manipuler naan la tëjal ma kii, ngay dem di jàpp tëj, première dame di la tëjloo ngay tëj, ñeneen ak ñeneen di la tëjloo ngay tëj, ba pare ñi ànd ak président bi di def ay ñaawteef te doo leen tëj, doo leen def dara. mais loolu ñoom il faut qu'il paye les pots cassés. mais waa justice bii nii seen procureur u Macky Sall yi nii, ay ñoom Amadou Diouf, kooku tamit dafa war a ñoom dañ leen a war a tëj ci kaso yi, ñu xam lan mooy kaso, parce que dañuy abuser ak justice ak pouvoir. abus de pouvoir la ñuy def. justice kenn defu ko fi pour ay répression wala ay acharnement. non. La justice doit être rendue au nom du peuple, mais pas au nom de Macky Sall. ñooñu luñ commettre ci ay erreur tey, ñoom ñëpp war nañ ubbi ay enquête tey, bu bëri président bu bees ñëwee ñu lijjën seen ay affaire pour ëllëg keneen bañ a amati fit di ko def. mais jàpp ay doomi jàmbur tëj ci kaso ci ay fen, ay caaxaan, bëgg lu neex président de la république, mais pour lan? loolu warta am. loolu doo ko gis ci réew démocratie yi mukk jamais. kon daal gars yi nañu concentré wu, nañu xeex nag encore une fois du violence, comme ni ma koy waxee, ay stratégie la, ay pexe la pour fexe ba jëlee fi système bu bon bii nii. yàlla tere lu takk ci Macky Sall moom, il n'en est pas question ñun dañ fiy toogaat, jamais de la vie, jamais. loolu war nañoo jaral lu ne. salaamaaleykum wa rahmatullah.